Mansour Faye Aliou Sall gatsa ji daa mel ne tàmbali na de ba Aliou Sall génnee ba léegi nag tontu Mansour Faye génnatu tontu ko Mansour Faye nag damaa bëgg génn tontu war Aliou Sall ndax li mu la wax waruloo koo wax Aliou Sall mii nag ku yëpp Mansour Faye la waaye Mansour Faye yow ku yëpp Aliou Sall nga yàlla na seytaane xeeb dolli damaa bëgg nag yow Mansour Faye nga génn tontu ko yaag sa doom ak sa jabar waaw Aliou Sall gun tontu la doomam ak jabaram sa jabar ak jabaram say doom ak i doomam man nu mu gën a ñaawee rek ñun mooñ ci gënal ñun supporters yi waaw man nag nu mu gën a ñaawee ci yéen ñaar rek ndax ba mi neexit yéen ñaar la woon waaw kon du dëgg kon daal yàlla na seytaane xeeb dolli bu paree Abdou Mbow jël ak kan Abdou Mbow ku mu war a jëlal ma jambal Abdou Mbow ak ma jambal ne ca buñ paree ma jambal kii nu mu ko mën a waxee sax Abdou Mbow ma jambal buñ paree Farba Ngom ak Farba Ngom ak nu mu ko mën a Farba Ngom ak kanaat waay Farba Ngom ay Cheikh Tidiane Gadio wala ay Seydou xumanan seen famille bi daal na kenn ku ne jël kenn waaw après daal nag jigéen ñaa góor ña songo na jigéen ñaa jigéen ña songo góor ñaa góor ña songo nu mu gën a ñaawee na ñaaw rek nu mu gën a ñaawee rek noonu gën a ñun